dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. talaata ñaari fani rakkaati gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi yemook talaata juróom ñaari fani décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ñoo ngi ci juróom fukk ak juróomi fani lolli saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fës. xibaar yi ak Maxtaar Ndaw. ca ndaje ma ñu doon amal jagleel ko jàmm ak kaaraange njiitu réew mi Macky Sall naqaru na fa bedd gi yenn réew yi àddina si def Afrique bëjjéer yi ndax Omicron ba fa feeñ tax réew yu bari tëjal ko ay diggam. jëwriñu yaale gi Mansour Faye ca ba muy jaar ca Ngombulaan nga indi na ay leeral ci li waral yokkute gi am ci visite technique yi ak carte grise yi. Guy Marius Sagna ak waa FRAPP àddu nañu ci bisu set setal yi Macky Sall bëgg a indiwaat ci réew mi yëfi politique ak tappale national lañu ko jàppee bokk yi lii mooy tënk gi buruñ ko firi feccee daal di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy xibaar yi biti réew yi ak soxna Yacine Diop xibaari tàggat yaram yi ak Serigne Fallou Sylla daal di koy tëjee woppoo na xel li ak Serigne Modou Niang xibaar yi buur ñu daal di ñaanalante Serigne Mouhamadou Lamine Ba moo nekk ci xarala gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk yi dal leen ak jàmm ci Sabadombcom yéen kaay bi léppam di wolof tàmbale ci wolof yem ci wolof ngeen mën noo teewlu itam ci rajo Jàmmoo FM ca nootu guy jama ak ci rajo Daaru Muxti FM. niki dañ leen ko waxe woon ci bopp xibaar yi ndajem jàmm ak kaaraange Macky Sall naqaral na fa ñaawlu fa itam bedd gi ñu beddi Afrique bu jéeri maanaam Afrique bu sud ci li nga xamante ni moom mooy jarak ji fa feeñ di Omicron ba tax ñu bari daal di koy tëjal seeni dikk Xadi Wañaan moo ñu koy jàngatal. njiitu réew mi naqarlu na li yenn réew yu ubal Afrique bët saalum seeni wuntu ndax Omicron bi laal na ko moo ne kuréel gi ngànk wér gi yaram ci àdduna sépp wax na lu leer ne beddi am réew ndax daa jot ci soppiku mbas mi beddi ko la waaye it du yoon Macky dolli ci ne day ragalloo yeneen réew yi sax ñuy siiwal seeni njuree fi caaf yi te loolu kot gënul li war mooy nu wéy di lëkkaloo ci dimbalante mbas mi di lëmbe àdduna si def noo war a ñaax ci booloo nekk benn xeexandoo ko moo gën dawante bi di kàddu soññee yi ki dalal ndajem jàmm ak kaaraange gi ci altine ji ci genoom ak njiitu réew yu Afrique bët Saalum Niger ak Guinée Bissau. waa Kumba soxna Xadi jëwriñ ju yor wàllu taxawal jumtukaay yi réew mi soxla yaale gi ak yombaluk jot ci gox yu ruqe yi jël na kàddu démb ca Ngombulaan nga ngir leeral lu jëm ci yokkutek njëg yi ci mbirum saytu daamaar yi soxay bulo Mansour Faye xam la na ne njëg yi ñu jàppoon ginnaaw déggoo gi amoon ci seen diggante ak ñi ñuy lëkkatool dafa néewoon lool ngir mën a wéyal liggéey bi ba noppi mën naa juri jafe-jafe ngir topp gi looloo tax ginnaaw ba mu waxtaanee ak ñoom li ñu mujj jàpp mooy dañuy yokk njëgu kayitu dem ak dikk yi su boobaa carte grise bi dina jugee ci junni ak juróomi téeméer jàll ba ci ñetti junni ak palaa gi limtu yi jugee ci ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer dem ba ci juróomi junni ak ñaari téeméer genn wàll gi jugee ci xaalis boobu dinañu ko delloo ñiy liggéey ca barab ba ñu ci mel ni ñiy teg palaag yi ci weeru sulet wii nu génn njëgu palaag yu daamar ak yu moto yi coppite kayitu dawal yi carte grise yi ak ñoom seeni njëg yéegoon na ba mu jéggi dayo loolu nag njiit yi daanaka waxuñu ci dara lu leer soxay bu loo saaba njuuj njaaj ci jàll waaxi laamiso yi Aïssata Tall Sall jàpp na ne ay ndawam amul lenn lu ñu def lu jaarul yoon na ñu teewlu soxna Awa Gaye ba nu koy nattal njël li jëm ci jëwriñu biri bitim réew yi Aïssata Tall Sall muccul ci laaj jàmbur yi jëm ci mbiru njuuj njaaj ci jàllu waaxi laamisoo yi di mbir mu doy waar te jur coow te sori lool jeex ñu ciy tudd ñaari jàmbur yu bokk ci lëkkatool nguur gi di Benno Bokk Yaakaar ba may gis leneen am naa lu wér te wóor ma ne ndaw ñi aju ci sama njëwriñ amuñu lenn lu nuy tiit li mu xamle waaye nag bu safaan bi amee itam Aïssata Tall Sall leeral na ne ëttu àtte bi dina indi firnde yi wane seenu laale ci mbir mi te bu boobaa nag dinaa ci àddu wala su muy ko deful it jiital càmm gi dina ko def ñu fàttali rekk ne moom Aïssata Tall Sall xamle woon na fi ne mësula gis jàlluwaax yu ñu luubal. ginnaaw loolu nu wax ci li nga xamante ni moom mooy ndooraatug bisi set setal yi mbootaayu FRAPP moom ay tappale ki naxee lañu ko jàppee ñu déglu Fagay Sarr.
France Dégage àddu nañu ci li ñu jàppe ay tappaley politique ci delloo si waat gi Macky Sall def ci bési setal yi. Guy Marius Sagna ak i àndandoom jàpp nañu ne setal lu baax la waaye nag te gi daan lu balkat itam ñareeti njëlug setal gee ko gën fuuf. tey ci Sénégal ci ñuy liggéey ci cet gi moo gën a néew ci niral ci Ndakaaru ci jamonoy mbéeféer gi loolu di tegtal ne yéenay Macky Sall yéggagul sax ci bopp mbéeféerkatuk saa France bi ci Sénégal ci wàllu cet gi di li farab fësal ci ab saabal bu nu sukkandikoo ci mbootaay gi tey pàccuk cet gi des ko wara setal ngir Sénégal set faaw ñu dénk ko ju seen yoxo set farab jàpp nañu ne ab set-setal ci koom mi kopparal gi ak politique lees soxla la ci pàcc yépp ngir Sénégal gu set wecci ba mën a génne ci ndol. Saara Gélem jërëjëf kon wax ci ki nga xamante ni moom mooy njiital gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany amaloon na ci ayu bés bi am ndaje ca goxub Sindia ci noonu wax na ci nguur gi fi nekk te nekk nguur goo xamante ni day yokk ay amam ci kaw fere yi xamatul kan lañu ko séqal. Serigne Amsatou Fall. Bougane Gueye Dany mi ngi naqarlu dund bu jafe bi ci jamono jo xam ni ñi nekk ci nguur gi amuñu kersa nekk di dawal daamaar yu baax ci wetu la waxam bi nekk Sindia docteur Pape Moussa Thior Bougane Gueye Dany wax na ni danoo soxla njiit lu man liggéey bi Sindia am nay mbindaare ak koom waaye dañu leen a liggéeyul da ngeen a am jafe-jafe ndox ñàkki toogu ci jàngu yi ay yoon ak kopparal ngir jigéen ñi yoonu yokkute léegi yoonu yàqute la yoonu yokkute nag aw yoon la woo xam ni da leen di tax a am koppar ñoom ñi fare ci nguur gi ak saxal fere yi ci ndóol dañuy dawali daamaar yu baax yu gën sax yi ñu amoon bu njëkk di li Bougane xamle mu nekk wax ju méngoo ak joj Pape Moussa Thior mi wax ni suuf si yàq nañu ko dongo yi dañuy toog ñeent ba juróom ci benn toogu juróom ñaari at ba léegi lan la waa mairie bi defal gox bi danoo am aw sembu nekkatunu ci yoonu teg gàcce askan wi danoo taxaw ngir politique buy suqali dañoo bëgg a liggéey ngir yokku teg sunu gox docteur Pape Moussa Thior dëggal na ni bëggatul a gis ci njaagu ndóol looloo tax mu dugg ci politique bi. jërëjëf mbokk yi kon mel na ni yegsi nañu ci ponk bu mujj bi ci xaaju xibaar bu njëkk bi muy xibaaru biti réew yi ñu wasee ànd ak soxna Yacine Diop. xibaaru biti réew yi ak Saba Somb Kom. jërëjëf sama xaralakat bi sëñ Mouhamadul Amin Ba kon ginnaaw loolu soxna Yacine bu ñu la dalalee ba noppi ana lan la waa bitim réew wax. waaw kay suñu waxtaan xibaar yi biti réew yi dinañu ko door rek fële ca réewum Soudan ñeent fukk ak juróom-ñetti nit lu mu néew rey nañu leen ci ay sox fa gox bu Kiring jële ay mbootaay suru sañ xamle ci altine ji juróom-benni fani décembre jaraaf yu Darfour sowu jant Hames Abdullah xamle ne moom itam ne fitna yaa ngi bawoo ci ay xeexloo yu ëpp yoxoo ba juróom-benn nit faatu ca diggante gaawo ak dibeer lu ëpp ñeent fukki nit rey nañu leen jàmmaarloo yooyu yaa ngi dox ci diggante ay arab ak yeneeni xeet yu bokk ci ay waaso ci Afrique ñu jóge fa wax ci lu soxal mbas mi di sibiru faatu gi yokku na bu baax ndax mbas mi lu mat juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñaari junni nit faatu nañu ci sibiru ci atum ñaari ju nekk ñaar fukk mooy juree fi kuréel gi saytu wér gi yaram ci àddina si fësal ci altine ji juróom benn fani décembre ci atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn mu yemoo ak juróom benn fukk ak juróom ñeenti junni yi ñu dolli ko bés ko méngalee ak at mi ko jiitu woon te ñeent ñoo jël ñaar ñi covid fukk ak juróom ñeenti be ko waral Haïti ñett ci keppangu fukk ak juróom ñaari saa bët deexi Amérique yeeg yu fekkoon ca digg weeru octobre ca Haïti bàyyi nañu leen di li seen kuréelu ko diine gi xamle ci altine ji ñoo ngi sant yàlla ndax yeneen ñett ca ñu fekkoon fexeel nañu leen di li ci ay ministre bi xamle ab saabal muy xamle ne ñi ngi ci jàmm bu baax dara dalu leen waaye nag taxul mu leeral ci seen jëmm wala ci anam yi ñu leen bàyyee fukk ak juróom benn saa Amérique ak benn saa Canada lañu fekkoon ca fukk ak juróom benn fani octobre ginnaaw ba ñu demee nemmeeku ci benn barab buy dalali jirim ci gox boo xam ne ay Samba Boye ko dëkkee ca Haïti
ñaar ci ñoom jotoon nañu leen a bàyyi ca novembre mu des kon léegi fukk ak ñaar ñu téye li kon suñu waxtaan li mooy li fi jotoon ru seen xibaar yi biti réew yi ñu jaajëfal mbala mi ñu doon teewlu. cant ak ngërëm ñeel na la soxna Yacine Diop ginnaaw loolu ñu jàll ci ñaareelu xaaju xibaar yi di xibaar yi tàggat yaram yi war ci ànd ak Serigne Fallou Silla ginnaaw bàkk wi lay doon. Serigne Fallou Silla njaatige ginnaaw buñ la dalalee noo ngi lay nuyu di la laaj ana lan moo gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi. jaajëf Serigne Makhtar Ndaw noo ngi lay fayu nuyu bu baax a baax yow itam tey nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nuyu teewlu ci sabal.com ku see xibaaru tàggat yaram yi lu dooree ko rek ak tiis bi nga xam ne moo am ca Tëngéej ci nawetaan yi ci diggante ñaari bar yi di ASC Thiawlène ak ASC Giif démb ginnaaw ba baru Giif gi dugalee ba noppi farandoo yu Thiawlène yi nag ñoo mer daal di dugg ca fawu ba dakkal jongante ba ab buuxante bu metti nag mujj caa topp ba far turuxu fawu ba daal di mujj màbb bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nu mujj jot nag lu mat juróomi nit ñàkk nañ ci seen bakkan jëwriñu tàggat yaram sax nag di Matar Ba àdduna ci xew-xew yooyu ba fi mu ne nii nawetaan yi ci Ndakaaru yëpp fi mu ne nii dañu koy dakkal Amadou Kane it di ki jiite ONCAV di kuréelu nawetaan gi ci Sénégal moom it yëkkati na ay kàddu ngir ñaawlu loolu muy lu doy waar loo xam ne nag ginnaaw làmb ji seetlu woon nañ ko ci dibeer ji seetlu nañ daal fitna yi yaatu na lool ci tàggat yaram fii ci Sénégal rawatina ci wàllu nawetaan yi ak ci wàllu làmb ji xam naa càmm gi war nañ cee jël ay matuwaay daal fexe kaaraange gi di mat bu baax a baax a baax ndax seetlu nañu ne saa bu amee càcc geeg lu ne fi mu ne nii kenn du sañ a génn dañuy romb nit ñi nangu liñ yor ak ñoom seen kon daal fitna gi bari na lool ci wàllu tàggat yaram war nañ cee taxaw ndax saa Sénégal yi fi mu ne nii saa bu tàggat yaram amee lu mel ne làmb wala nawetaan kenn du sañ a génn bu ko defee nuweel wax ci jongante yu waada yu tugal yi tey kon dinañu door jongante yu mujj ci kippaango yi Paris Saint-Germain ak Bruges ñooy daje Manchester City ak RB Leipzig ñoo war a daje bu fukk ak juróom-ñaari waxtu jotee ba tegal ñeent fukki simili ak juróom Real Madrid moom dina daje ak Inter bu Milan Shakhtar Donetsk mook Sheriff ñooy daje FC Porto ak Atlético Madrid ñooy daje Milan Liverpool bu Sadio Mané lay dajal Borussia Dortmund ak Besiktas ñooy daje Sporting Portugal ak Ajax Amsterdam ñooy daje jongante yi yëpp nag bu ñaar fukki waxtu jotee la ñu tàmbali. Edouard Mendy di wattukatu saa Sénégal bi bokk na ci ñi waa BBC tànn ngir coupékat bi gën a xarañ ci at mi raaya bi nag dinañu ko joxe juróom-ñaari fani janvier atum 2022 ñu wax ci bëre ak làmb ji dox diggante Ama Baldé ak Modou Lo ki nga xam ne nag moo tëgg làmb ji li Nicolas démb ci ndaje mi nga xam ne seqoon na ko ak ñi yor kuréel gi ngànk làmb ji ci Sénégal di CNC dàqaat na ko ba fukk ak ñetti fani mars atum 2022 ñu ngi laaj nag ndax làmb ji moom ndax dina am ak lana ko gàllankoor bu baax léegi jaajëf sëñ Makhtar Ndaw loolu ñu fi woon ci xibaari tàggat yaram mu lay jaajëfal tey jaajëfal boole ñu doon teewlu. waaw góore waaye jëwriñ Serigne Fallou Sylla ci xibaar yu am solo yooyu noonu kon mbokk yi yegsi nañ ci li nga xam ne moom mooy xaaj bu mujj bi ci xibaar yi muy wëppaw na xel yi xel li ñu war cee ànd ak Serigne Modou Niang ginnaaw xolam gi. librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel yi xel li ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi ni ki arabe français ak anglais librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. waaw kay ginnaaw bu nu jaajëfalee sunu farandoo bu am solo boobu di librairie Xidma Serigne Modou Niang noo ngi lay nuyu di la dalal ci wëppaw na xel yi xel li
mel na ni démb nag am na waat yoo fi bàyyi woon muy ruumandaat ak rumtu. Ruumandaat nag moom dafa mel ni mooy lu ñuy wax ci suuf rek te yeggagul ca kaw daanaka ka muy soxal sax wax ja laalagu ko dëgg-dëgg am déet. Rumtu nag moom xawma ko moom sëñ Modou yenn saay nga laaj ay waat yu ruqewaay. jërëjëf Serigne Makhtar Ndaw maa ngi lay fay nuyu te di la jaajëfal bu baax ci aajo xibaar yu leer yi waaye di nuyu mboolem waa saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari saabal yi ak seen wëpp wii di na xeli sëñ Makhtar dañuy ñëw ci waat yi fi bàyyi woon muy lan mooy rumtu ak ruumandaat. rumtu nag ki koy def daa am lu ko naqari muy wax ak boppam waaye li muy wax bëggul ki ko def dégg wax jooju niki gone goo xam ne da nga koo sant loo xëy neexu ko wala nga def ko loo xëy neexu ko léegi nag muy ñaxtu loolu maanaam di wax ak boppam di ko wax ci suuf waaye bëggul nga dégg wax ci ndax boo ko déggee danga naa ko noonu naa da ngay rumtu mu naa la rumtuuma ndax bu nee la boo xamee day rumtu ay dóor mën na ko jaa fekk mën naa ne koo xam ne da laa rus rëgalu la sax waaye da laa rus nga sant ko loo xam ni daal neexu ko mu koy rumtu ci suuf loolu mooy rumtu. bu dee ruumandaat mooy wax ju siiwagul wax joo xam ni xew-xew boo xam ni dañ koy wax ci suuf waaye jógagut ca kaw wax ju jógagut ca kaw loolu lañu ñu ngi koy ruumandaat waaw loolu mooy ruumandaat. waat yooyu gaa ñi bari tekki nañ ko Baye Gana Ñang tekki na ko Baye Cheikh Daaru Itaal tekki na ko sëñ Ousmane Tandine nekk fële ci Sagata tekki na ko ñu ngi leen di jaajëfal baax. kon ñëw ci seen waat tey muy lan mooy gajadam ak foodaan aca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf. librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xeli. ay ca bokk gaañ yi kon na xel yi nu jaajëfal ko moom Serigne Modou Niang ci waat yu gànjaru yi mu ñuy jukkil bis bu jot ci xibaari saabal tombikom yi. ay bokk yi balaa ñoo tàggoo nu indil leen lenn ci ay baataan ci waat yi nga xamante ne rot na fi ci biir xibaar yi. jarak ji mooy malade, caaf gi mooy test, ngombolaan gi assemblée nationale, daamar gi voiture véhicule, jàll waaxi la miso yi passeport diplomatique, jàmbur bi mooy député, càmm gi état, mbéeféer gi colonisation, mbéeféerkat bi colon, fere yi population, lawax bi candidat, kopparal gi financé financement, suru sëñ bi médecin, kipango gi groupe, bar gi équipe, turux bi mooy mur, fow bi mooy stade. saabal tombukom yéenekaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof. bokk yi ñu doon topp ci ñetti tomb saabal tombukom yegg si nañu fi ñu war a yëkkate jotaay bi noo ngi leen di jaajëfal ci topp gi ak safoo gi. noo ngi jaajëfal itam ñi ñu doon teewlu ci rajo Jàmmoo FM ak ci rajo Daaru Muxti FM. di jaajëfal ñi jàpp ci xibaar yépp ba mu yemb dale ko ci gëstukat yi ak bindkat yi ak toppkat yi. noo ngi jaajëfal itam ki nga xamante ni mooy lootaabekat bi Serigne Abdou Akim Dia. Serigne Mouhamadou Amine Bat féete woon ci xarala gi amoo morom yàlla na nu yàlla defal jàmm yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat.